Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza soññe yam solo yi dëgg fi yàlla moom kàddu yi tarkal la moom gën nga ñoo jaajuwaat baax a baax ndax jamono ji moom amuñu leen lu dul xasida ndax suñ jëmm yi moom ni ci borom Tuubaa bëgg moom xasida yi képp moo ñu ko mën a def kon nag war nañoo góorgóorlu waat baax a baax ci xasida yi ñun ñëpp rek ku ciy durus ndànk-ndànk nga jéem a durus bu baax a baax ndax comme ni mu ko waxee rek xasida yi moom abato bi daw la rek looy gën di dugal vitesse yi gën a jege borom Tuubaa kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax rek suñu Ibrahima ak soññee am na solo lool wax dëgg fi yàlla moom tarkal la moom ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal jamono ji amuñu lenn lu dul xasida te kii ñu àndal nii muy Seexina Amsatu Mbàkke xasida képp moo ko def nii mu mel nii xasida ak def kon nag ñun ñi day mbooloom war noo góorgóor bu baax a baax te juñ nañu koy yoonu yoon nag yaakaar naa ku seetaan vidéo bi ngeen doon kaa laajee ndigal ci fondation bi xam naa ñu ci bari nag duñ ko bàyyi xel waaye bi Ibrahima Gueye di jàlle kàddu yi bim ñëwee ba di wax naan xasida yi bisu xasida yi ak xasida yi nañ ciy góorgóor bu baax a baax boobu ko bàyyi xel vidéo bi da ngay gis sëñ bi di joxañ loxaam bi pour ñu diglu kàddu wax ji kon nag war noo góorgóorluwaat bu baax ci xasida yi ndax jamono jii moom ni mu doy waaree xasida képp mooy ñu mën a dimbale waaw lu dul xasida yi daal moom daanaka maa ngi jéggalu rek di jox sëñ Ismaïla mu kii kàddu soññee rek fàttaliwaat ñi yenn ci bis bi ñuy dëmmal incha allah muy ndigal lu jàmp lii te ñu war kaa soobu bu soobee yàlla. borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki di leen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa fondation Soppe Sëriñ Amsatu yëpp rawatina waa Son Touba ñu leen nuyu baax di leen ziyaare di ziyaare baax soxna Coro soxna Ndey Pend ñi nga xam ne ñoo ay woon raconte bi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare di nuyu waa kër gi yëpp rek te di leen jaajëfal képp koo xam soxna Coro soxna Ndey Pend moom xam na ne ñu am pësëf lan te ñu bëgg liggéey bi lan foo wootee ñu bokk na ci ñëfay njëkk bu dee laaj tamit bokk na ci si njëkk a joxe kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen jaajëfal ñaan liggéeyal borom Tuubaa bi ngërëm li ngeen ci wut yàlla na ngeen ko suñu borom defal barke xasida yi ngi ziar bu baax sëñ Ibrahima macha allah kàddu yi moom am na solo lool waaw lii moom mënuñu am lenn luñ ciy teg loolu sant la ak di la gërëm njàng bi am na solo lool waxtaan wi tamit gën a tee taw fere ñu lay sant bu baax te di la jaajëfal ci bëccëg bi xam naa kon moom luñ ci tënk bu gàtt rek li nga xam ne moo jëm ci nagu màggal Tuubaa yi nga xam ne ñu ngi koy laaj chaque année ñu ko daan laaj di ko yët Sëñ Amsatu Mbàkke bu jëm ci màggal Tuubaa yi xam naa depuis booba léegi ñu ngi koy laaj waaye laaj bi xaw naa yéex lool kon ñu ngi ci soñu mbokki taal bi yëpp rek addee ji nga xam ne moo jëm ci màggal gi ndax ñun murit amul lu dul màggal kon ni ko sëñ bu mag bi daan digle ñëpp xam nañ ko tàmbalee ginaar ba ci nag ak gileem kon bu dee ñun ci nag lañ toll rek ñu ngi ci soñu mbokki taal bi yëpp rek te dafa mel ne laaj bi nag méttiwul maanaam am na luñ ci tudd waaye lu waaye mën a joxe rek boo ko defee incha allah dan la ko jafe ci bis bi surtout waa Son Touba ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci laaj bi ndax ñort na ne Touba ñoo jàpp ci membre waaye laaj bi nag moom xaw nañ ci ñàkk ba sef ba xaw a mel ne man kon ñu ngi leen di soññ bu baax a baax beneen bi ci topp li may soññee tamit ndax bisu xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na ko jox ci Sëñ Amsatu ndigal képp ku tudd Sëñ Amsatu moom faaw nga tudd waa fondation Soppe Sëñ Amsatu ndax ñoom seen liggéey bépp Sëñ Amsatu la kon bu ñu yëkkatee lu mel ne bisu xasida jox ko seen jëwriñ kon yéen kenn wër leen seen man bisu xasida bii mooy jagal màggal gi kon képp koo xam te ne am murit nga doon da nga nekk ci daara ji na nga waaj te nga jekk sax la ñuy wax ndax waaj moom weesu nañ ko na nga jekk ndax bis bi daanaka ñëw na ba pare am naa si yaakaar ne ajjuma bii ñëw lay doon ñëpp xam nañ ne daara ji ni daan taxawee ci bis bi am murit moom day jekk fu mu mën di toll rek ndax Sëñ Amsatu waxoon nañ ko biñ koy laaj ndigal mu ne na ngeen waaj te jekk ci fànn yëpp Sëñ Mouhamadoul Mountakha bu joxee bi dana ko ànd ak ñun kon bu dee sëñ bi joxe na bis moom ñu ngi leen di waaj te di leen ko bàyyiloo xel ñëpp xam ne am na nu ci daara ji daan doxee
kon na nga xam ne doxalin wi du changé jëfin yi tamit du changé lañ ca daan laaj du changé ndax bu ñu ragal bu ñu yokket addee ji nga xam ne war nañ koo yëkkati joxe ko ci yoonu Sëñ Tuubaa dañ xam ne loolu bokkul suñu wërsëg ndax ku nekk si ñun am nga sa bis boo xam ne si nii xam nga ne Sëñ Tuubaa moo si jàpp moo tax mu jàpp kon bisub Sëñ Tuubaa bii nii lan jay def ñun lay jariñ kon bis bi ñu ngi ci woo ñëpp ci addee ji lu am murid yor na ko génnee def ko ci bis bi bu kenn xalaat naa li bu mu ko joxee jeexal déedéet am murid na weesu foofu lépp loo yor jël ko def ko ci Sëñ Tuubaa xam ne leneen li ñëw mooy dàq kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax bis bi nag ñëw na bu pare waa fondation Soppay Sëñ Amsatu bu leen ci kenn man ndax xam nañ ne mbooloo mi xaw naa néew waaye yitt ji moom ak bëgg gi Sëñ Amsatu moo ñu ko seede ndax ajuma bii jàll rek Sëñ Fall mi mën na ma cee seede ñoom Sëñ Fallu jum ba ñuy siyaat sëñ bi di nga xamal ne ko dañoo amoon yéene yi boole waa fondation bi Sëñ Amsatu la mu ko ji wax ne ko mbooloo moom de ñu am pëseef lan te seen dox ràññeeku na te loolu rek ndam la lu waaye di bëgg moom bu dee Sëñ Tuubaa képp nga bëgg di ko liggéeyal fondation bi doy na ci sëkk bu dee àdduna ak leneen ngay wër nag maa mën nga kaa xoole feneen waaw ndax des fois da ngay gis am murid naan daara ji duxut wala daara ji nangam daara ji bu duxut ci lan la ñàkkee dox koo xam si ne bu sëñ bi wootee moo fay jiitu kenn du ko fa man kon loolu bu dee ñàkk dox da ngaa xam ci lan nga dox ak lan nga bëgg daal bu dee Sëñ Tuubaa képp nga bëgg moom Sëñ Tuubaa yi ngi fii te du fi jug bu dee leneen nga bëgg nag feneen foo ko gis mën nga ko faa yóbbaale kon mbokki taal bi ñu bàyyi xel liggéey surtout lu jëm ci raconte yi dañuy gis waa Touba xaw nañoo takk lool waaye boo wootee raconte daanaka li fiy teew du mat 20 personnes te loo xam ne toll nañ ci 100 nangam leen li nag du pëseef nit boo bokkee ci mbooloo te ba ngay bokk kenn forcé wu la ñëw nga ne da ngaa bëgg a bokk nga laajte ñu ne la mbooloo mi nii lay doxee kon war nga ca mën a defit ba kenn du li ci man maa ngi tuub sax ci baat bi ñàkk pëseef wala ñàkk leen mënut a weesu nekk ak say morom lu ñu def ñoo la ci man bu ñu wootee dooy ñëw bu ñu waxee nga ne foola Sëñ Amsa foola Sëñ Amsa te la ñuy laaj defoo ci lenn nag doo xam lu muy nuru xam naa fi may tëjee kàddu yi après jox Sëñ Seex xam naa ne mu soñ ci li jëm ci bisu xasida beeg màggal yi rek li may tëjee kàddu yi nag ma jiite sama jëmm ci ñun mbokki taalibe bi ñun ñu wuyoo tudd Sëñ Amsatu ñu jéem a xoolaat baax a baax ni ñu doxee surtout li jëm ci soxna yi yenn saa yi booy liir istati wala nga dugg TikTok sax da ngay ruus da ngay gis am na ci loo xam si ne am murit moom da ngay mel noo xam si nii waxuma la Sëñ Tuubaa mais Sëñ Amsatu bu ñëwoon doo saa saw doxin am murit fu mu nekk ba ci biir néegam war na fa am melokaan moo xam ne Sëñ Amsatu bu ne woon bëreet doo saa saw doxinam man des fois damay liir istati soxna daara ji wala nga dugg seen compte TikTok mais da ngay ruus sax maanaam da ngay gis ñoom ci ab profil Sëñ Amsatu lay def mais ma nga mees ba nga xam ne doo xam ne muy nuru te da lay leer na boo doon siyaar Sëñ Amsatu doo meesu xalaatoo ko kon war nañoo mën a pare ci fànn yëpp melokaan bi ni Sëñ Tuubaa bëgg melokaan bi Sëñ Tuubaa bëgg moom lañ Sëñ Amsatu di digal des fois soxna yi tamit comme li may wax rek maanaam raconte bu jotee mën na di muuru mën na di indaal sa xasida waaye événement Tabaski wala Korité da ngay yaakaar ne kii ni moom ay waykat lay roy wala keneen lay roy soxna yi bu dee raconte ñoo la dàq solu kol gu ne fu ne lañ koy sànni Tabaski bu ñëwee wala Korité ñu dindi kol ya meesu def ñu leen neex loolu nag doo xam ne mu nuru daal xel mënut a jàpp ñaar da ngay mën a nekk Sëñ Tuubaa nga ne Sëñ Tuubaa nga ne da ngay mën a nekk ci leneen nga xam ci leneen la ne loolu moom maa ngi ci soñ suñu mbokki taalibe yëpp surtout soxna yi ñu xoolaat baax a baax ni ñu doxee loolu mat naa bàyyi xel ndax yaakaar naa jóori ñoom Sëñ Ibrahima ak ñoom Sëñ Seex xoolal leen fekk waaw Sëñ Amsatu biñ koy siyaare xamu siyaare bi jàll xamu ba su toog mu ne na ngeen mel melokaan boo xam si nii képp ku nekkee Sëñ Amsatu lay liggéeyal lekk ma duma rus wala fu ne ma kii sa murit la duma rus kon loolu ñun ñoo ci mën a jàppale sëñ waaye loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax fu ñu mën di ne nañ xam ne Sëñ Amsatu mi ngi ñuy gis borom Tuubaa mi ngi ñuy gis kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax surtout soxna yi nañ ci bàyyi xel melokaan boo xam ne si nii maanaam suñu kër yi sax dañuy roy suñuy waaju dañuy roy ba bëgg a bokk ci liggéey bi waaye maa ngi tuub bu baax lii muy wax lu am solo la ndax sëriñ bi moo ko wax ñu teew kon loolee lu mat a bàyyi xel leen ndegam ki ñuy liggéeyal ngir sàkku ngërëmam moo ñu tax a jug kon faaw ñu nekk te la nga xam ne moom la bëgg nit ki nag mënoo koo bëgg ba pare yow la mu bëgg nga ne bëggoo ko yow mënut a nekk Sëñ Amsa laa bëgg Sëñ Amsa laa bëgg te yow la Sëñ Amsa bëgg defoo ca dara loolee du tus loolu nañ ci bàyyi xel soxna yi nañ bàyyi di wax naan toll ca def ko weesu ko bàyyi ko amul kenn koo xam ne yàlla da lay xaar ba nga weesu ko ma doog laa rey ndax ku ci ne am nga ku toll na yow dee am koo xam ne yaa ko mag mu faatu kon nañ bàyyi yooyu nañ nekk ci liñ war a nekk ndax maam Cheikh Rafa dafa wax ne ku nekk ci li la war di nga mucc ci li la wër
li ñu wër nag mooy àdduna képp fii ak bàyyi wuñ ko dañuy ci coono dong lañuy dëkk nañ bàyyi tamit soxna yi di wax naan fel felaale sànnee ku def loola saf ku ko ji def boo dee malaaka yi dinañ la felaat la sànni la def lu leen saf te boobaa loolee du la saf itu waaw jërëjëf si Ibrahima daanaka xëy na mënees na ko tënk loolu laa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax daara ji moom ak defar képp tax ñun ñëpp ñu ñëw fi kon war na di soññante di waxante li nga xam ne mooy dëgg li nga xam ne mooy defar ndax wax dëgg yàlla ko sol sa laxasaay di ñëw fii nii war ngaa am melokaan war nga fay defaroo war nga fay soññe kàddu gi si Ibrahima mii moom ku ko dégg war ngaa gën a jàppal liggéey bi ndax wallahi lancim am na ci loo xam ne si am solo seeri na ko ay yooni yi fi toog yëpp fekk nañ ko na néew ngeen lool yërëm naa leen sax ci néewaay bi waaye seen jëf ak seen liggéey ñëpp xam nañ ko loolu moom maa ngi koy seere Sëñ Tuubaa loolu kon kun ko wax liggéey bi war nga koo jàpp gën a joxaat gëdd liggéey bu nu laajee nga joxe bu dee teewaay la ni sàkku nga teew loolu rek mooy liggéey bi loolu rek moo koy doxal waaye suñu mbooloo maa ngi dox doog lam ci ni yàgg na deltu ginnaaw ñëpp loolu moom nañ ko moytu baax maa ngi tuub baax na ci kàddu yi xam naa la ma bëgg wax dëgg-dëgg moom waxuma ko waaye nag xam ne laal liñ bëgg wax daal xam nañ ko nañ gën a jàppal liggéey bi gën a mel melokaan wi Sëñ Tuubaa bëgg yàlla nañu borom Tuubaa xiir ci bëggam ñu sax si dàkk barki xasida yi xam naa dañuy jox suñu seex rek mu soñ ci li jëm ci bisu xasida beeg màggal gi barki borom Tuubaa jërëjëf kenn ku ne moom bu ko digloo rek boo xoolee da nga xam kenn ku ne moom boo digloo kàddu yi moom boo xoolee da nga xam li muy wax nekk na ci yow wala nekkul ci yow nit nag chaque jour bu ñuy wax lu am solo da ngay xool da ngay diglu waxtaan bu baax a baax la nekk ci yow nga jéem a fexe diglu ko mu am solo nga fexe ka génn ci yow surtout nag li ñu doon waxtaanee sànq muy di mbubboo ci ñu ci bëree bëri maa ngi jéggalu sax na am na ci yoo xam ne boo koy wax dañuy jàpp ne da ngay laal pas-pasu kenn waaye nag ñun ñoo gën a waye di kuy waye di waaye loolu mu doon wax dafa am solo lool ndax jamono ji moom mbooloo yi ci bëree bëri parparloo moo leen ci dugal kon nag ñoo ngi soññi suñu bopp di soññ ñëpp rek ñu gën a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax ndax si ñam satu mi ñuy liggéeyal fawluwul te ku ko xam xes dëgg nga ko xamee waaw ci bam dooree ba tey nag ci xes de képp lay dox kon nag ñun war noo gën a góorgóorluwaat bu baax sama kàddu yi léegi rek lay indiwaat nii ñu li sëñ bi moom li bëgg ci ñun xes de rek moo ñu ko mën a defal moo ñu ci mën a kii kon nag li ñu gën a góorgóorlu ci xes de kenn ku ne sa waxaf xes de bi ngay jàng nga gën cee góorgóorlu bu baax a baax waaye nag maa ngi jéggal bu baax xam naa ñu ci bari nag jàpp na ne li fan yee doon wax benn taalibe loolu nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax ndax Sëñ Alaaji Mbàkke mii xaadimal xadim cër bi mu am ci borom Tuubaa te du yónni kenn koo xam ne du yónni benn ku ko féete mag te du dem nit sax day ñëw yónni ko ak cër bi mu am mu dem ci yónneen bi kon nag côté boobu noonu ab royuwaay la ci Sëñ Alaaji sax dafa sori kii ñuy liggéeyal nii rek teg ko suñ kanam war nañ cee gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ni mu wargale kilifa yii comme ci siyaare ji bu demee ni mu sukkee rek da ngay boo ko gisee sax sab xol day jeex kon nan góorgóorluwaat bu baax a baax surtout nag soxna yi ñoo ngi jéggal baax xañ na nag ak soññee la rek waaye soññee gi suñu bopp lañ koy jiital kon nag sëñ Ismaïl ñoo lay jaajëf bu baax ak sëñ Ibrahima ci kàddu soññee am solo yooyu dañuy jaajëf bu baax xam naa dañuy jox sëñ Cheikh Mbacke Lo mu kii ñu ci soññ bu baax a baax ci bisu xasida bi ñu dëmmal muy àjjuma ak jàmm ak màggal Tuubaa gi Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV ñu koy wax seen Hamza TV seen murid yi Hamza TV Hamza TV seenu bay Hamza jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yàlla na jëm kanam yàlla na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yàlla na ko suñu borom yeggale yàlla na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yàlla na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV seenu bay Hamza ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul
mënoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul mënoon nga ma sàkk def ma lu bu sil ma xatax mënoon nga ma sàkk def ma